bokki jullit yi noo ngi sant yàlla di sàkku ndimbal ci moom di tuub jëm ci moom tey sàkku ak njéggal ci moom di ko gëm di sukkandiku ci moom di ko ñaan itam mu musal nu ci ay sunuy bakkan ak ñaawteefi sunuy jëf noo ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi di seede ne sayyiduna muhammad jaamub yàlla la te ndawul yàlla la di ko ñaanal sunu borom dolli ko xéewal ak mucc ginnaaw loolu bokki jullit yi tomb bi ñuy waxtaane tey day aju ci solos waxtu ahamiyatul waxtu fi xayaatil muslim importance bi nga xam ne waxtu am na ko ci dunduk ab jullit maanaam temps li ñuy tudde temps ni mu amee solo ci dunduk ab jullit li gën a fedd li solaam mooy boo xoolee ci alquran ak ci sunna da ngay gis ne ci ay barab yu fasantikoo ay melo yu wuute sunu borom da ko ca yittewoo lool moom temps waxtu boo xoolee ci njëlbeeni saari alquran yu bare bari da nga fekk sunu borom di ca giñ ci waxtu loolu di wane tedd ngay waxtu ndax sunu borom lépp lu muy waate lépp loo xam ne giñee na ca rek mbaa mu waate ca loolu dañuy tegtal ne loola lu màgg la lu am solo la boo demee ci alquran da nga ca fekk sunu borom di wax ne wal layli ida yaxsa foofu day waat ci waxtu guddi wan nahaari ida tajalle kon gis nga foofu day waat ci waxtu bëccëg wal fajr gis nga foofu mi ngi waat ci waxtu fajar wad duha gis nga day waat ci waxtu yor wal asr gis nga ne day waat foofu ci waxtu takkusaan ak yu dul yooyu loolu waat googu muy waat ci waxtu yi loolu day wane ne waxtu lu am solo la day wane itam wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ak itam di bàyyiloo xel nit ñi waxtu te mooy temps di leen ci yee itam ci njariñ li nga xam ne am na ko ci seenu dund boo demee ci sunna itam noonu la feddilee solo si nga xam ne waxtu am na ko ak qiima ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci dunduk ab jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ne bu yowmal xiyaamee nit ki dinañ ko laaj waxtoom ci lan la ko jeexal jële nañ ci am na xadis boo xam ne ñu ko jële ci Muaad ibnul Jabal radiyallahu anhu mu wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee amul benn jaam boo xam ne dina séq benn jéego lu dul ne dañ koy laaj ñeenti mbir yi dañ ko koy laaj balaa séq benn jéego ba ca jiitu mooy ak dundam ci lan la ko jeexal ñaareel ba mooy waxtu ndawam ci lan la ko ràppal ñetteel ba mooy alalam fan la ko jële ak fan la ko dugal ñeenteel ba nag mooy xam-xamam ci lan la ci jëfe xam-xamam lan la ci jëfe kon da ngay seetlu ci biir ñeent yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ne doomu aadama bu ëllëgee balaa séqi benn jéego sunu borom dina ko laaj temps bi mu amoon waxtu wi mu amoon ci lan la ko jeexal te itam ñun ñëpp xam nañ ne temps mooy li gën a seer ci lu doomu aadama di am waxtu mooy li gën a seer ci lu doomu aadama di am moo gën a gànjaraw itam ci ay mbiram ngir foom la moo xam ne mu ne su koo jënd ci njëg temps mu ne su koo jënd ci njëg te itam temps bi nga xam ne am nga ko lu la ci soob mën nga ko cee def mën nga cee sàkku xam-xam bu la amal njariñ mën nga cee sàkku alal jooy woom loo mën nga cee sàkku jëf ju baax itam joo xam ne dina la may ak texe ëllëg mën nga cee sàkku yu bare bari ci temps bi nga xam ne am nga ko kon temps lu am xiima la bu kawe lu am wàccuwaay la bu am solo ci nun te itam la alxasanul basriyu rahimahullah waxoon nee na adduna ñetti fan rekk la mooy démb ak suba ak tay démb ak suba ak tay daa di wax ne amma al amsi faqad dahaba bima fii wa amma gada fa laallaka la tudriku wa amma al yawmu fa laka faamal fii wax ju am solo ngi noonu nee na démb moom dem na te yóbbaale na lañ ca jëfoon te dootu dellusiwaat mukk démb moom paase na
yóbbaale na itam lañ ca jëfoon te du del siwaat mukk fi ne ajjuma yi tey jii bu xasee weesu du del siwaat ajjuma nag bisub ajjuma nag dina del siwaat waaye jëmmi ajjuma yi tey ji moom du del siwaat daan ne suba nag xamoo ba xam di nga ko fekkee doo ko fekkee suba xamoo ba xam di nga ko fekkee doo ko fekkee kon daal yow doomu aadama tay nga am loo bëgg a jëf ci tay jëf ko ci allahu akbar sëñ Fallu radiyallahu anhu daana wax ju mel noonu waaye li gën a yéeme ci waxtu mooy ni muy rombee dafa gaaw gis nga temps da maanaam heure bi dafa loolu ñu naan heure bi dafa gaaw léeg-léeg nga dégg gars yi naan heure bi gaaw na de léegi heure bi ci lan la gaaw ku nekk war na koy laaj boppam moo tax gars yu baax yépp fonk woon temps tàmbalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee li nga xam ne réalisé na ko ci ak dundam day ay réalisation yu am solo ba tax ak dundam doon dund gu riis ba suñ borom sax di waat di giñ ci dund gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun dundam gu riis googu moo tax suñu borom dem bay waat ci dundam gi comme ni ma ko waxee léegi ci njëlbeenu waxtaan wi maanaam suñu borom ni muy waate ci yenn temps yi yenn waxtu yi loola di tegtale màggug loola noonu la waate ci dund gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahabatul kiram yépp itam gaa yu baax yépp am na ku ñuy wax Amir ibnu Xays bokkoon ci taabiin yi wax na ne am na benn waaye bu ko mos a wax ne ko ñëwal ma wax ak yow mu ne ko kon téel ma jant bi am siki samsa yaani awqifha lii waxbisha an ilmasiri li ukallimak dana ko ñëwal ma wax ak yow mu ne ko téel ma jant bi te mooy kon na waxal jant bi mu taxaw nga téye ko temps bi bu mu dem ngir ma mën a wax ak yow daat ko tey tegal ne ko jamono day te mooy temps waxtu ni muy rombee dafa gaaw lool te bu xasee romb du dellusiwaat te itam nag loo ca perte rek loo ca perte mënoo koo wuutal maanaam amul lu ko mën a remplacer mënoo koo dabaatal itam ba tey itam ku ñuy wax Sufyaan as-Suuri lu mas naa wax lu mel noonu benn waaye boo xam ne da ko waxoon ne ko ijlis maana natahaddas toogal fii ci nun xëy na da ko woo ci seen garam place benn garam place ne ko toogal fii ci garam place bi ngir ñu waxtaan mu ne ko kayfa natahaddas wan nahaaru ya'malu amalu ma talaat shamsu illa kaanat shahidatan ala al ibadi fi ma faalu ne ko nan laay tooge ci garam place bii di waxtaan te bëccëg gi moom mi ngi liggéey ab liggéeyam te itam amul benn jant boo xam ne dina fenk lu dul ne day seede jaam ñi lan def ci bëccëg googee kon man uma temps toog ci ay garam place ba tey itam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu boo wàccee ba ci moom da ngay gis ni mu fonke woon temps wax nañ ne am na benn naar bu mas a ñëw ci moom sëñ bi jàmmante bu bari sax dawu ko def ngir lan bañ temps bi du ko raw naar bi dafa ñëw di jàmmante bi tàmbalee gudd da ko li ko wax ne ko kay fa xaalu maanaam naka nga def mu ne ko alhamdulillah bi xayrin alhamdulillah maa ngi ci jàmm naar bi toogaat ba yàgg mu ne ko naka nga def mu ne ko maa ngi ci jàmm mu toogaat ba yàgg mu waxal ko ñetteelu yoon ne ko kayfa xaalu mu ne ko xaalu naa tarku maa laa yaani naa ni ma def daal mooy bàyyi lu ma amulum njariñ jàmmante bu bari bi amul njariñ ak donte nag terewul jàmmante waaye nag yenn bari li jëru ko ndax min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani dafa bokk ci liy rafetal lislaam yi nit ki lépp lu ko amulum njariñ mu bàyyi boo xoolee sëriñ bi ni mu yittewoo woon temps ak ni mu nose woon ak dundam nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi ci luy jariñ nit ñi dama jëlale lu koy jariñ moom waaye waxtu wu nekk mi ngi ci loo xam ne luy jariñ nit ñi la ci diggante taalif ay téere julli ak njàngale mi nga xam ne daana ko jàngal taalibe yi ak jullit ñi ak yeneen yoo xam ne mu ne su ko lim nga xam ne mag ñi ci jamonoy sëriñ bi xamul woon noppalu ak tëdd di xaari nelaw loolu musul koo xam ndax sëriñ bi yërewu leen ci moo tax waaw sëriñ bi yëru leen ci da ngay gis sax yenn liggéey bu ñu ko daan def dañ koy boolee tippoo kaamil bi kii tàmbalee fii ba fii kii tàmbalee fii ba fii ñu boole ko di liggéey seenub liggéey nga xam ne bu liggéey bee mat day fekk kaamil bi noppi xam ne temps bi du rëcc benn yoon
démb maa ngi dégg ci menn mbokk muy netti ne sëriñ bu mag bi mas naa fekk doomam jii di soxna Fatija di ab taawam mas na ko fekk muy nelaw xëy na waxtu woon ko fekk daa yaakaaroon ne waxtu woowu soxna si du ko nelaw sëriñ bi daal koy këppal ne ko Fatima moo dangay nelawam ne ko waaw Mbàkke de dama doon nelaw mu ne ko yow ma bëgg bu ëllëgee Fatimatu bintu rasul fu mu teg ab séesam nga teg ab sées ci wetam nga tëdd di nelaw yow tam ngaa nelaw. Allahu akbar sëñ bi ci loolu la tàggatu wax nañ ne daa booba la soxna si néewal ay nelawam nga xam ne guddi gi sax lu xaj bu néew la ciy nelaw. nga gis itam ni ci sëñ bi soññee ci ñu fonk suñuy temps ak di ko maanaam di ko sakkanal sun temps yi ñu di ko sakkanal bañ ko bàyyi nii rek fii yoo xam ne amul njariñ boo demee ci Masaalikul Jinaan nee na wa kun uxayya daabital xawaasi fi kulli waqtin xaafidal anfaasi li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali yumkinu an yashtariya alkanza biha laa yatanaaha gayruhu fantabiha. nee na yow sama mbokk na nga fexe ba sàmm say cër rawat na cër yi nga xam ne ñooy yëg ci cër yi nga xam ne moom la alxawaasul xams na nga ko sàmm ci waxtu wu nekk waaye nag say nooy na nga fexe ba wattu say nooy ngir nee na bépp nooy benn nooy boo nooy bu nekk aw wurus la woo xam ne wu seer la boo ko doon jënd gis nga wax naa léegi ne temps mu ne si koo jënd waaye ci misaal nooy bi nga xam ne nooy nga ko muy benn seconde bi passé rek boo ko doon jënd wurus la wu seer a seer woo xam ne ay milliards mayu la ko te itam nag nooy googee mën nga caa fàggoo koom moo xam ne du day talu ba mukk du jeex ba mukk daa cee teg ne nit ki nag neenal ak nooyeem mu génn nooy génn noonu rek ci lu dul topp yàlla nga xam ne nooy gi sax bi muy génn fekk ko muy nekk ci ay bàkkaar waaye lam nekk du topp yàlla loolu rek nee na ak perte lay jural nit ki yowmal qiyaama ixdaau abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa amma ida axlaytaha fi lmaasiya fa daaka xusraanun mubinun fadriya lee moom day waral ak perte waaye bu fekkee ne da nga koo génne nooy gi da nga koo neenal ci mooy yàlla loolu moom ak perte la bu bér boo xam ne amul benn werante di ñu wax nag suñuy waxtu yàlla nañ ci war a def mu ne wa amiril awqaata bin nawafili baada al faraidi bila taxaafuli lim yu bare bari na nee na say waxtu dama jéllale farata yi waaye ginnaaw bu farata yi jàllee na nga fexe ba say waxtu yépp na nga ko dundal ci ay naafila jëf yu baax wér tudd yàlla xalaat suñu borom jàng alquran ak yeneen rawatina ci yenn waxtu yi nga xam ne waxtu yu ngëneel la lu mel ni waxtu guddi nga tëdd ba suuf si sedd rawatina waxtu njël nga jug di jégglu sa borom wal mustaghfirina bil asxaar suñu borom mi ngi tagg gaa yooyu nga xam ne dañuy jug ci waxtu yu njël yi di jégglu suñu borom waaye itam ñi nga xam ne itam dañuy jàng alquran ci waxtu yu njël yi ak waxtu yu fajar yi wa quran al fajr inna quran al fajri kaana mashhuuda waaye léegi lan moo xew mooy suñ temps yépp dañ koo jeexal ci internet bi whatsapp yi tiktok yi facebook yi youtube yi fu jeex nga dem fane léegi télé moom daanaka programme yi sax seetaan duñ ko téléphone yi rek gis koo xam ne waxtu yépp ci whatsapp la koy def vocal bu jàll mu enregistré beneen tiktok itam vidéo bu jeex mu beneen tam mbokk yi loolu doy na waar ñu baree bari ci ñun amul ay dog yu ñuy jàng ci alquran wala dog yu ñuy wérd wala dox diggante yoo xam ne sax léeg-léeg sax yi nga xam ne say mbiri adduna la sax day am yoo xam ne da nga ko ciy bàyyi ngir xeet yooyu xoolal nun murid yi lu néew ci nun ñoo jël wirdul maaxuus di ko wirdul maaxuus nga xam ne mooy wirdu yoonu murid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ko Serigne Touba ca gànnaar waaw di wirdu am solo waaye murid yu néew a koy wirdu ngir lan ñenn ñi da naan wirdu yi daa bëri ay sart ñenn ñi naan wirdu yi daa gudd ña cay góorgóorlu su néew sax ba koy def léeg-léeg téléphone yi da leen di tënk ba teewlu ak worma da nga xam ne moom lañ ko war a booleel day des da ngay gis koo xam ne da yor kurusam di wirdu dëgg la mi ngi yor kurusam di wér waaye mi ngi téléphone bi teewloo yaa ngi yor kurus di wirdu bëgg ko booleeg téléphone déglu message dégg bokk yi sun temps yi nañ koy fexee sakkanal fexe ba di ko dundal ci loo xam ne lu ñuy amal njariñ la ëllëg yawmal qiyaama kon ñoo ngi daaneel foofu sunu kàddu
di ñaan sunu borom mu barkeelal nu sunu dund ak sunuy waxtu sunu temps yii ñu amakus néew yàlla defal ñu ci barke yàlla itam sàmmal nu sunu dëkk bii di Touba al Mahrousa ci lépp loo xam ne luy sib la ak lépp lu ñaaw yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin